bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yéen kilifa yu mag yi yéen a ngi dem ci jëriñ doomu aadama yi. certes ñi xool jëf ji yëpp danañ ko rafetlu waaye yàlla mi bind doomu aadama yi te bëgg ku def ci ñoom lu baax moo koy gën a rafetlu te njëriñ lii ngeen di def ñi koy taxawee ñoom la yonent bi ne ñoo gën ci nit ñi. mu ne xayru naasi anfaahum linnaas, ñi gën ci nit ñi mooy ñi ëppal nit ñi njëriñ. ñi gën ci nit ñi mooy ñi ëppal nit ñi njëriñ. moo tax ñun dañu gëm carrément commission sociale liggéeyam day jël njëriñ jëmale ko ci nit ñi. ñi am xam-xam danañu jël seen xam-xam waaraate nit ñi jëriñu. bu ñu amee masala yu ñu leen laaj ci diina ñu laaj leen ko ñu jëriñu ci. ñu am ay sagar yére yu ñu jëriñoo wut ñu ñëw séddale nit ñi jëriñu. ñu am kilifa yu mel na yéen docteur yi la chaque année ñooy kilifa yu mag yi ndax ñooy ñi nga xam ne ku am jaaxle ci yaramam ci ñoom la daw jëm. kon la chaque ay kilifa yu mag lañu. li ñuy njëkk a def ci kàddu gi mooy ñu jéggalu leen baru leen àq parce que tey seen bisu noppalu la woon. kenn ku nekk ci yéen amoon na sens lool tey mu tëdd ci wetu njabootam noppalu waaye ñun ñu déranger leen sàkku seen teewaay ci liggéey bu màgg bi. waaye nag lu tax ñu ñeme leen déranger mooy dañoo xam ne ñun ak yéen ñoo bokk njëriñ lu ñu bëgg. kenn ku nekk ci ñun li ko yàlla xamal ci loolu lay liggéey pour mu am addunaam amaale àllaaxiraam. ñun ñëpp xam nañu ne mboolem li yàlla bind ki ci gën a cher mooy nit. nit kooku yàlla daf koo teral teraanga bi nga xam ne képp ku def ci moom dara ak lu mu tuuti tuuti nga am ngërmande yàlla. képp ku def ci doomu aadama dara ak lu mu tuuti tuuti yàlla kontaan ci yow. léegi ñun ñu xalaat ci Dakar ñu bari am nañu accès ci mën a dem ci docteur yi wax leen li ñuy tawat. am nañu accès ci borom xam-xam yi dem laaj leen ci seen diina. am nañu possibilité bu ñu soxlaa yenn yëre ñu dem jënd sol. waaye ñu gis ne suñu mbokk yi ci àll bi dañoo manqué yooyu yëpp. ci association bi ñuy wax mouvement Al Falah man yàlla nattuma ma jiite commission sociale. commission bi du ma leen ko expliquer mooy lan tur bi moom moo wax mooy lan li arab yi doon wax ismuhu ala jismihi aw turam mu ngi ci kaw yaramam. commission sociale mooy commission bi nga xam ne yitteem mooy wuti njariñ ci nit ñi ko am dem jox ko nit ñi ko aajowoo. kon man su may wuti njariñ lu ma yët nit ñi danaa fi bàyyi docteur. kon ban njëriñ laay yóbbu. docteur yi ñooy njëriñ bu gën a rëy bu am solo ci doomu aadama yi. moo tax ma sàkku docteur Camara pour ñu dimbalante ci liggéey boobu. waaye ngeen xam ne yéen itam yéen ci lu rëy a rëy ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne allahu fi awni al abdi ma kaana al abdu fi awni axi. yàlla mu ngi ci ndimbalu jaam bi li fee jaam bi mu ngi ci ndimbalu mbokkam. xayatuka jannatun wa kaffuka jadwalu
وخيرك سيال وغيرك ينهل حباك إله الكون فضل عطائه فأنت بفضل الله تزهو وتبذل فبذلك للمعروف يغفر زلة ويرفع أوزارا لحملك تثقل ويكفي ثار الخير ضبطة خالق لديه محب الخير يسمو ويفضل حياتك جنات وكفر yéen mbokki Caajaay ak li ko wër te ngeen dalal ñu ci Tataguine Bambara tey di samedi 23 décembre 2017 commission sociale ci mouvement Al Falah moo ñëw siyaare si leen moo tax ñu ngi yëkkatu suñ kàddu nuyoo jëmale ko ci yéen ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mouvement Al Falah comme di ngeen ko xamee mbooloo la mu xam ne li ko yëkkati mooy liggéey ci toolu lislaam liggéey ci toolu lislaam waaye nag liggéey ci toolu lislaam firiwul rek jàngale ak waaraate waaye liggéey ci toolu lislaam dafa firi jéem a jëriñ doomu aadama yi ci mboolem xeeti njariñ yi ngir waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ji mu ne xayru naasi anfaahum linnaas ñi gën ci nit ñi mooy ñi gën a jëriñ nit ñi kon nit ñi buñ leen jëriñee ci seen wàllu ngëm jëriñ leen ci seen wàllu xam-xam war nañ leen jërëm ci seen wàllu yaram loolu moo tax ñu ànd ak docteur yu baax yi nga xam ne ñoom itam seen yéene mooy nekk jëriñ doomu aadama yi ba ñu commencé jàng la ñu tànn ne seenum njàng ci lu jëriñ doomu aadama yi lañ koy def moo tax ñu jàngi faj doomu aadama yi kenn ku nekk ci ñoom kilifa la kenn ku nekk ci ñoom jëlee ko këram yóbbu ko fenn rek lu rëy la waroon a doon waaye liggéeyal yàlla ngir am tiyaaba ak barke moo leen yëkkati ñoom ñëpp loolu moo tax du ma guddal sama wax damay wax rek ne yàlla de lim ñu waxoon mooy wa taawanu ala al birri wa taqwa dimbalante leen ci mbaax ak ragal yàlla kon ci dimbalante googu la ñu ñëwee incha allah danaa bàyyi médecin chef bu hôpital solidarité islamique bi topp Al Falah di docteur Camara moom danañu présenté mboolem docteur yi nga xam ne teew nañu fii moo na ñu ngi ànd ak itam borom xam-xam yu xam ne bu docteur yi nekkee ci seen liggéey ci yaram yi ñoom danañ nekk fële ñoom itam nekk ci seen liggéey ci xol yi ngir fàttali yàlla ak yonentam fàttali mbokk yi yoon wi ñuy jaar ba am ngërëmul yàlla ñu am aljana. ni ko imam waxee ñu ngi fii ak délégation ak ay spécialistes yu bëri dinaa commencer ci suñu mag bi docteur Alpha Gaye moom chirurgien dentiste la nekk hôpital principal bu Dakar mu ngi ànd ak moom yeneen ñaari chirurgien dentiste yi nga xam ne suñu mbokk bi moom ci la bokk ak docteur Kaba Chayma docteur Chayma ak docteur turam yaay jiyaat nampal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Salima Halimatu Saadiya moo jur Chayma moom tur woowu la yor naam kon aywa moom yonent bi la ci nampaale moom docteur la ci chirurgien dentiste la ci wàllu bëñ yi la ñuy faj docteur Kaba mi ma doon wax ni moom moo nekk nii tamit di ànd ak docteur Alpha Gaye nekk chirurgien dentiste di liggéey fii ci Dakar loolu bu ci wee kii nii mooy docteur El Hadj Maktar Cissé moom médecin généraliste la di ñi nga xam ne ñoom ñooy faj seet lépp li nga xam ne ci métit la ci yaram bi
ma eggali kii tamit beneen docteur Cissé Babacar Cissé moom tamit médecin généraliste la docteur Demba Diop moom moo yore wàllu bët yi di liggéey ci hôpital bu ñuy naan IPRES bi nga xam ne moo nekk Dakar docteur Mouhamadou Sow du chirurgien cancérologue lépp li nga xam ne wàllu cancer la di liggéey ci hôpital Dantec ci institut Curie docteur Pape Diop di médecin généraliste docteur Babacar Cissé médecin généraliste ñii ni samay jigéen ñi kii infirmière la Oumy Badiane infirmière Moussou Konaté ñoom ñëpp di liggéey hôpital de la solidarité islamique bu Alfala docteur Khadijatou Diouf di sage-femme d'État moom tamit mu ngi fii pour wàll jàppale jigéen ñi ci lépp li nga xam ne ci wàllu boobu la concerné Aminata Sarr sage-femme d'État tamit nekk fii di ñu gunge ci liggéey bi am na yeneen docteurs yi nga xam ne ñu ngi beneen côté bi di docteur Ali Adir moom mooy sunnaal xale yi di leen jongal donc équipe bi ci gàttal imam noonu la composé wu. حياتك جنات وكفك جدول وخيرك سيال وغيرك ينهل حباك إله الكون فضل عطائه فأنت بفضل الله تزهو وتبذل فبذلك للمعروف يغفر زلة ويرفع أوزارا لحملك تثقل ويكفر ثار الخير ضبط خالق لديه محب الخير يسمو ويفضل حياتك جنات وكفك جدول وخيرك سيال وغيرك ينهال أتعلم أن البر للمال حافظ فليس بمنقوص ولا يتبدل وربك مبسوط اليدين يزيده ويعظم أجر المحسنين ويجزل ولست تنال البر دون عزيمة فتنفق مما تشتهي وتفضل تحس له في الصدر أنسا وراحة كأنك إذ تعطي لخيرك تحمل يظلله الرحمن سابع سبعة ببرد ظلال العرش يوم يظلله الرحمن سابع سبعة ببرد ظلال العرش يوم يظلله تصدق في سر فتلك يمينه تخبئ عن يسراه ما كان يفعله تصدق في سر فتلك يمينه تخبئ عن يسراه ما كان يفعله تصدق في سر فتلك يمينه تخبئ عن يسراه ما كان يفعله تصدق في سر فتلك يمينه حياتك جنات وكفك جدول وخيرك سيال وغيرك ينهل حباك إله الكون فضل عطائه فأنت بفضل الله
تزهو وتبذل فبذلك للمعروف يغفر زلة ويرفع أوزارا لحملك تثقل ويكفي زار الخير ضبة خالق لديه محب الخير يسمو ويفضل حياتك جنات وكفك جدول وخيرك سيال وغيرك ينهال أتعلم أن البر للمال حافظ فليس بمنقوص ولا يتبدل وربك مبسوط اليدين يزيده ويعظم أجر المحسنين ويجزل ولست تنال البر دون عزيمة kontaan fii rek dara naqariwu ma fi dégg naa fi li ma leen gisee rek laa kontaan ma xam ne suñu lépp dina baax yal na leen yàlla jàppale ngeen bëgg a yegg yal na ngeen fay yegg xam nañu lépp lii bu ñu ko bëggoon dañuy dox ba sonn. xool nañ sa yaram. soor nañ ma sama yaram maa ngi dem fale ñu ne ma jox ñu jox ma garab. ñun tey fii li fi ne mooy docteur yu baax fii war nañ ko tudd sax sant yàlla ñoo fi ñëw tey indi seen i garab di ñu faj indi seen i yére di ñu ko jox ñu ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla guddal seen fan aar leen laq leen fa yàq yëpp. kontaan lool di yàgg nañ koo dégg ci réew muy ram ba agsi ci dimbale nit ñi dimbale jullit yi ci fànn bu nekk dañ leen di sant yàlla di leen ñaanal yàlla nag fu ngeen bëgg ak yàlla àgg leen dimbal yi dégg nañ ko fu ne ci école yeeg wër gu yaram geeg teen yeeg jumaa yeeg jàkka yeeg lu ne ñu ngi koy dégg sant nañ yàlla bu baax sant leen di ngeen def ci jullit ñi yàlla moo am fay yàlla na leen fay. bu ñu ne ma bañ opéré ma ñaari yoon man opéré sama bos bi ñaari yoon opéré naa ñaari yoon waaw yére yaa jox nañ ma yére mu ngi nii yére yaa ngi nii yal na leen yàlla fay defal nañu dëkk bi noonu ay nit yu àjjana lañu parce que néew di doole lañu mën nga faj doo am loo fajoo man mi aw ma li ma fajoo aw ma li ma fayee ci bot bi aw ma li ma fayee ci bëñ bi demi yoolu ma ko te moom moo tax Ousmane Dieng moo tax may xool waaw. xanaa ñuy sant di gërëm rek di ñaan yàlla fulandi ko yokk ko bu baax a baax ndax waaye itam am nañu kontaan ak mbégte lool lii itam neex na ci xol lool parce que itam vraiment toog sa dëkk ba ñu indi la lu mel ni jafe na lool lii bëgg dëkk bi ak bëgg askan bi ak bëgg njaboot bi moo ko waral vraiment ñu ngi ñaan yàlla yokk yool bi defal leen barke yokk tiyaaba bi vraiment dëgëral taxawaay bi rafet na lool kontaan nañu macha allah yal na yàlla faj ay waaw bés bi moom xanaa di si kontaan ndax lii moom yàgg na fi doo ma fi quoi lii c'est la première fois man ma jël si lu mel nii ci dëkk bi moo tax moom dama koy rafet dëgg nañ yàlla. xanaa sant yàlla rek julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leen ñaanal yàlla ñaanal suma bopp yàlla may leen fan yu gudd ak wér ci yaram yàlla awaasa leen teg leen ci yoonu lislaam barke baay. yow faju nga tey wala faju am naa ordonnance. lan lañ la xoolal. damaa sant yàlla ndax man bu ma paasu Dakar ak ordonnance amu ko. alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi sant yàlla te di leen gërëm bu baax yal na yàlla yàggal leen. waaw wax dëgg yàlla kontaan nañ si trop parce que tamit lii moom dafa rafet parce que yàgg nañu gis ni ñu koy def wante bu mel ni moom mu seerawaat asama ku mel ni suñu ustaas tamit macha allah kontaan nañ si moom parce que ñun tamit dañoo bokk ay ustaas tamit yoo xam ne dañoo nekk si dëkk yi tamit si jàngale si jiitewaale tamit macha allah moom kontaan nañ si moom moom ñu koy sant di waaw ñoo ba si dëkk bi moom andi ay garab di ko jox bu kemee ni moom ñu wax dëgg yàlla loolu rafet la dañ siy kontaan bu baax a baax a baax ñaanal tamit xarakatu xalaat ña tamit ñu gën a avancé dem si kanam kontaan lool parce que doomu adama fi mu toll nii ñëpp a jagati waaye boo gisee askan yi fii nga xamante ne ñu wéradi nañ te yàlla mayu ñu kàttan boo xamante ne tey jii ñu ngi koy faj te tey jii lii occasion mu rëy la képp koo feebar tey
am nga sañ-sañu ñëw fii ndax xam nga ne dañ la koy may doo si dugal dërëm kon defuñu dara bu dul kontaan ji ñaan yàlla si lépp lu ngeen dugal seen loxo yal na ko yàlla barkeel lii ñu ngi ñaan yàlla tamit yal na ko yàlla jëmale kanam waa Alfala yal na yàlla yàggal seen taxawaay bàyyi ñu suñu kanam bu bëree bëri yal na yàlla barkeel la liggéey bi. تصدق في سر فتلك يمينه تخبئ عن يسراه ما كان يفعله تصدق في سر فتلك يمينه تخبئ عن يسراه ما كان يفعله تصدق في سر wa rahmatullahi wa barakaatu yéen mbokki Diouroup ak li ko wër mouvement Alfala di mbooloo mu yittewoo l'islam ci jàng ak jàngale xamle waaye jëriñ doomu aadama yi itam ci lépp lu ñu soxla seen commission sociale ñoo ñëw siyaare si fii tey ci Diouroup ànd ak kilifa yu mag ci ay docteur ngir ñu dimbale nit ñi ci wàllu wér-gi-yaram man leen a seet te duñ faj dara man leen a may ay garab man a jongal itam ay xale loolu nag xewalu yàlla la bu xam ne yàlla lañ koy sante di ko gërëmee it docteur yi bàyyi seen waxtu ngir liggéey bi yaakaar ci payug yàlla naka noonu itam ñu ngi ànd ak yeneen docteur yoo yittewoo wàllu xol yi te mooy wàllu diine بالمعروف يغفر زلة ويرفع أوزارا لحملك mbokk Diouroup kontaan nañ ci yéen mouvement Alfala ci ndimbal bi ngeen indi tey ci dëkk bi ñu ngi leen di gërëm di leen sant bi ci kanamu yàlla ndax li ngeen def lu yombul la waa Diouroup yëpp ñu ngi seen ginnaaw di leen ñaanal yàlla lii continuer te mu doon lu yàgg ngeen di ko def ci population bi lii lu jafe la ñëwal ñu xool la gratuitement loolu ko mu doon daal dootu la doy ñu leen di sant di leen gërëm asalaamaaleykum. تعلم أن البر للمال حافظ فليس بمنقوص ولا يتبدل وربك مبسوط اليدين يزيده ويعظم أجر المحسنين ويجزله asalaamaaleykum wa rahmatullah gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm fii ci Diouroup commune di nuyu waa Diouroup yëpp ak ñi fi teew leen gërëm ci teewaay dina sax ñu bëri feebar la ñu indi waaye ñëw nag toog saafante ak yéen balaa liggéey bi di tàmbale dafa am solo may gërëm initiateur journée bii bi ma ñëwee dama insister pour que Mame Binta madame Dieng mu ñëw comme infirmière chef de poste ñëwul ma ne Ali wool ma président comité de santé mu ñëw toog wax bi du mun a gudd mais naa ci insister ci ay points yu bëri xam nga keroog dañu julli ba pare Cheikh Oustaz Imam la ma jox information man effectivement xamoon naa ne tey ngeen fi war a ñëw mais xaw ma woon ne dispositif bu mel nii dina fi nekk sinon su ma xamoon loolu man sax may taxaw ci goudron bi tertu leen ak suma conseillers municipaux donc dispositif bi daf maa bett li tax ma koy wax nag bi docteur limee ñi fi teew yépp ci ay techniciens ci ay docteurs ci laa xam ne lii kat warul demee nii man en tant que maire damaa waroon mobiliser tous les infirmiers chefs de poste de la commune
woo fi chef de village yi ñëw toog même bu ñu deful consultation sax ñu insister population ñu ñëw parce que liñ fi lim ci ay médecins ci ay opérations yi ñu war a def nit a ngi nii war a feebar dem Ndakaaru def fa semaine sax te doo am loolu. donc bu ñu amee chance ñun waa Diouroup ñooñu ñëw yendu fi di ñu defal consultation kenn paasul kenn duggul charrette kenn duggul oto kenn duggul moto loolu kat je pense que ñu ngi jéglu bu baax a baax waruloon demee nii. nangul nañ ko bu baax. waaw loolu moom vraiment maa ngi leen koy ñaan ngeen baal ñu ak. nangul nañ leen man en tant que maire ñi ko initié dans l'avenir buñ ko dee préparé man dinaa def ak ñoom réunion xool naka la ñuy organiser journée bi loolu moom ma yàlla may dund ba foofu mën naa jël garantie yooyu tous les détails liés à l'organisation mën naa ko gàddu ma nekkee maire su ma nekkul maire mën naa ko parce que lii dafa am solo te éducation santé dafa bokk ci compétence transfert li nga xamante ne collectivité locale maire yi moo ko war a def bu ko maire yi mënul nag bu ñu amul moyens yi nag ba ñeneen indi ko je pense que dañ ko war a jàppee ñetti loxo waxuma sax ñaari loxo donc wax bi du mun a gudd parce que liggéey bi mu ngi xaar mais man sentiment de fierté contenté laa ci am au nom de toutes les populations du conseil municipal du préfet absent du sous-préfet et du gouverneur maa ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen sant président je pense que loolu rek moo war a nekk ça c'est un appui de taille donc dans l'avenir il faut que ñu organiser waat ko vraiment mu gën a am taxawaay bu ëpp taxawaay bi man daal loolu la amoon li nga xam ne mën naa ko ci yëkkati comme kàddu di leen gërëm di leen sant wasalaam. dañuy xamal maire ne ko jàppaluñ ko benn gàttañlu gërëm nañ bu baax a baax déplacé gi mu déplacé ñëw teew ak ñun rek loolu doy nañu xam nga lu tax ñun dañoo gëmul dëggantaan ne ay gan lañu population sénégalaise yëpp dañoo gëm ne suñuy famille lañu population sénégalaise yëpp ci lu amul benn distinction ci lu mën a doon dañoo gëm ne suñuy famille lañu nit nag buy waaxu di dem këram du jàpp ne ñam fay fekk am nañu waru garu coono bu rëy ci di ko accueillir ak loolu moo tax bu ko jàppee dara ñun ñoo jàpp ne suñu famille la ñu jëm suñuy parents la ñu jëmuñu ci ay jàmbur kon nu ñu yegg see rek baax na incha allah jazakumullahu xayran jokkanjal حياتك جنات وكفك جدول وخيرك سيال وغيرك ينهل حباك إله الكون فضل عطائه فأنت بفضل الله تزهو وتبذل فبذلك للمعروف يغفر زلة ويرفع أوزارا لحملك تثقل ويكفر ثار الخير ضبطة خالق لديه محب الخير يسمو ويفضل حياتك جنات وكفك جدول وخيرك سيال وغيرك ينهال أتعلم أن البر للمال حافظ فليس بمنقوص ولا يتبدل وربك مبسوط اليدين يزيده ويعظم أجر المحسنين ويجزل ولست تنال البر دون عزيمة فتنفق مما تشتهي وتفضل تحس له في الصدر أنسا وراحة كأنك إذ تعطي لخيرك تحمل يظلله الرحمن سابع سبعة ببرد ظلال العرش يوم
يضلله الرحمن سابع سبعة ببرد ظلال العرش يوم يضلله تصدق في سر فتلك يمينه تخبئ عن يسراه ما كان يفعله تصدق في سر فتلك يمينه تخبئ عن يسراه ما كان يفعله تصدق في سر فتلك يمينه تخبئ عن يسراه ما كان يفعله تصدق في سر فتلك يمينه حياتك جنات وكفك جدول وخيرك سيال وغيرك ينهل حباك إله الكون فضل عطائه فأنت بفضل الله تزهو وتبذل فبذلك للمعروف يغفر زلة ويرفع أوزارا لحملك تثقل loolu di ci kontaan rek te di leen jaajëfal parce que liggéey bu mag la liggéeyu islam la vraiment kontaan nañ ci lool ñu xam ne lii la société bi soxla société bi lii la soxla lii bokk na ci li nga xamante ni day suuxat li nga xamante mooy daaw bi ñuy def alhamdulilah macha allah. ah loolu kay yal na leen a yàlla fay waay li ngeen di def baax na trop yal na leen a yàlla fay. te wala daa ci ñun parce que feebar te mënoo faju mbaa nga bugg a faju te amoo xaalis boo toogee ba ñu di la may ay garab kay ah wax dëgg yàlla loolu sant yàlla bu baax la dañ see sant yàlla gërëm leen daal loolu laa ci gis de moom. tur bi naka la. Ngor Simon Faye. Ngor Simon Faye ban dëkk. Diouroup waaw. jërëjëf maa ngi waaw merci. journée bi macha allah bu fekkee ne dañuy évaluer mënoo ci génne sax lu négatif lépp dafa positif parce que déjà li ñu jël spécialiste li ñu jël ñëpp patients yooyu fekk nañ leen fii am na ñoo xam te ne bët yi mooy seen problème amuñu ay moyens ñi boo leen ko indee macha allah sage-femme bi consultation sage-femme des fois da nga dem ci structure santé yi mais ni ngay bëgg a exprimer woo doo ko mën a exprimer woo mais le fait que sage-femme yi nga am ni ils sont tellement ouverts que da nga mën a wax lépp sa problème nañ jël lépp tamit sa problème en charge vraiment loolu kese dafa doyul nga dem en plus ci médecin généraliste yi nga xamante ne ñun société bi déjà loolu lañ gën a soxla mag ñeeg paa yeeg yëpp seen problème wér-gu-yaram moo leen soxla instant yi am nañ ko ba mu mat sëkk problème ba ñi nga xamante ne ñëpp a ko xam ndax alimentation bi baaxul lépp baaxul am nañ ay médecins yu mat sëkk boo bëggee ñu dindi boo bëggee ñu traité lépp am nañ ko kon journée bi mënut a am lu dul positif amul négatif. promotion de lutte contre le cancer du sein parce que cancer du sein dañoo consulter actuellement l'épidémiologie montre que bokk na ci cause de mortalité yi gën a élevé chez les femmes. te li ko waral ñoom mooy ñàkk xam exactement ndax am nga cancer beeg de xamuñu woon nan ngay dépister précocement le cancer dafay am ñoo xam ne yaakaar ne cancer du sein du wér cancer ci boppam d'une manière générale du wér maladie boobu boo ko dépister précocement nga teel a bàyyi xel ci feebar boobu boo demee hôpital dinañ la jël en charge te dina wér mais bu demee ba chronique lépp loo gis mu chronique moom mooy am difficulté pour faj ko mais cancer bi boo ko jëlee précocement dafay wér surtout ñun jigéen yi dañoo bëgg taux de mortalité boobu lié au cancer du sein gën a wàcc moo tax ñu gën cee teg suñu loxo instant yi consultation lutte contre le cancer du sein ak lutte contre les infections vaginales moom lañ gën a kiiwal fii moom lañ gën a taxal fii ci service gynéco-obstétrique waaw mouvement Alfala moom mouvement boobu man mënuma wax ci ñoom ba pare parce que mouvement boo xamante ne ñoom
jub rek ak social moom mooy presque seen base. Mouvement Al Falah moom képp koo xamante ne yow jël nga say soxla wekk leen ko incha allah bu fekkee ne yàlla ànd na ci danga ko jot parce que ñoom amuñ lu dul yéene yu rafet rek ci kaw société bi. Mouvement Al Falah moom muy seen njiit muy ña ca topp ñëpp yéene bu rafet kese du début jusqu'à la fin ñoom boo leen gisee ñu jóg rek na sa xel dal na ñii lu jub rek moo leen tax a jóg incha allah. waaleykum salaam. mbokk yi dañoo am gan gu tedd ku ñëw fekkee si liggéey bi moom ci jéem a modeste bi mu def sax xam ngeen séeréer ci kanam tukkulóor moom fokk mu xaw a complexe tuuti mu ne déedéet du gan gu tedd kay simple taalibe ma ne déedéet parce que bu dul dara mooy suñu mag ñaareel ba conseiller président de la république la kon teewaayam dafa mel na njiitu réew mi moom moo fi teew te itam liggéey bi lépp lu ci ump njiitu réew mi tey amaan na moom moo ko jottilul waaye moom su ko neexee mën na xam lépp mën na ko def ci noppam itam du ma guddal damay toxal kàddu gi rek jëmale ko ci moom gannaaw bi ma joxee docteur Camara pour mu présenter ko dañu miinoon njaati gi mooy njëkk a wax waaye man dama tànn gan ñi wax njaati gi lan la ñu ñëwee su ko defee njaati gi buy dalal mu xam ne muy dalal lan la loolu moo tax damay jox docteur Camara mu présenté la ñi nga xam ne ñoo fi teew incha allah gannaaw gi ñu bàyyi la sa kàddu gi nga ñaax sa njaboot incha allah. ñu ngi dalal suñu gan bu tedd bi di monsieur Diouf conseiller à la présidence de la République di jëm ci présentation équipe médicale bi nga xam ne ñoo ñëw ak man fii nii ci consultation Diouroup ñu ngi koy tàmbalee ci chirurgien dentiste yi monsieur Diouf indil nañ fii une équipe de 3 chirurgiens dentistes qui sont tous des médecins militaires qui exercent à l'hôpital principal de Dakar. Vu l'importance de la journée ou des journées, parce que depuis hier nous sommes dans la région, ils ont cessé toutes leurs activités à Dakar et accompagné l'imam et son équipe pour venir voir les populations et s'enquérir de la santé bucco-dentaire de celle-ci. La deuxième équipe, c'est l'équipe des chirurgiens. Nous avons un neurologue, Dr Ali, qui est là depuis hier avec nous également et qui est accompagné de Dr Momodou Sow. Lui, il est chirurgien cancérologue exerçant à l'hôpital Aristide Le Dantec, à l'Institut Curie. Dr Ali exerce également à l'hôpital Aristide Le Dantec au service d'urologie. Nous avons un docteur en ophtalmologie, Dr Demba Diop, qui est également avec nous, qui exerce au niveau du centre médico-social et universitaire de l'IPRES, qui est à Bel-Air. Il est là avec nous pour s'occuper des affections oculaires de la population. Mais également, nous avons une équipe composée de 2 sages-femmes, des infirmiers d'État qui sont là dans l'équipe pour nous appuyer dans la consultation médicale. Moi-même, je suis chirurgien cancérologue. Je suis le médecin-chef de l'hôpital de la solidarité islamique du mouvement Al Falah, dont le siège est à Colobane. Donc, en gros, voilà la composition de l'équipe médicale qui nous a accompagnés dans ces journées. Vu l'importance de la santé dans la société, dans la religion, l'imam a tenu à nous donner des instructions strictes pour que les spécialistes dont les habitants de la ville bénéficient, que quand nous venons dans la campagne, dans les régions, que ces spécialistes viennent nous accompagner pour faire bénéficier de leurs actions la population locale qu'on a trouvée sur place. Voilà en gros, M. Diouf, la composition de l'équipe médicale. De l'autre côté, j'allais oublier, nous avons la commission sociale dirigée par l'imam nous a mis à notre disposition un lot important de médicaments. Et c'est des médicaments des pharmacies IB, mais également des médicaments de spécialité.
donc dont nous sommes en train de distribuer. Les personnes vont passer à la consultation. Une fois le diagnostic posé, une ordonnance est prescrite et les gens vont passer à la pharmacie et on va leur donner les médicaments. Il nous arrive aussi d'avoir des cas où le suivi ne peut pas se faire sur place. Et là aussi, des informations, des orientations, des numéros, des adresses leur seront données pour le suivi complet. J'allais oublier la circoncision. Donc l'urologue, le docteur Ali et son équipe sont en train de faire la circoncision. On a eu hier dans l'autre zone, à Tataguine, on a eu à circoncire 14 enfants. Et là déjà, nos fils, nos ulocaïnes, nos intrants sont finis et l'encadrement est en train de s'affairer pour qu'on puisse continuer cette noble action. Je vous remercie. Barakallahu fiikum. Kon monsieur Diouf ni nga ko déggee ànd ak loolu itam am nañu ay loo ci ay yére yoo xam ne dinañ ko séddale ñi nga xam ne incha allah yàlla def na ci seen warsak. Lii nag dafa bokk ci benn action daf di benn action ci action yi nga xam ne mouvement Al Falah pour la culture islamique ci Sénégal mu ngi koy taxawee jàpp ne mboolem waa Sénégal njabootam lañu fépp fu loxoom mën a yegg ci njëriñam moo xam njëriñul xam-xam la moo xam njëriñul lekk la wala col wala faj fépp fuñ mën a yegg danañ fa yegg ci kàttanu yàlla yaakaar ci dong itam payug yàlla subhanahu wa taala yaakaar ci dong it ngërëmul yàlla. Kon lii mooy sa gan yi nga xam ne ñëw nañu tey di gan ñu xam ne nag benn sangu séeréer moo jiite yoon wi di benn tukkulóor. jazakumullahu xayran. Financement 100% personnel. Financement 100% personnel. La chaque financement bi 100% personnel la ci mouvement Al Falah kenn ku nekk lamb sa poste dañuy fëgg gaa yi ne leen commission sociale yéen a ko sant ne na liggéey jëriñ nit ñi loxool ne social nag ku nekk xam ne na joxe kat la jëriñe kat la kon fëgg leen seen poste ngeen indi ñu dem jëriñi nit ñi noonu doo nga la doxee amul ci leen lu jógee biti réew. man tam damay lamb sama poche joxe. subhanallah. parce que ñëpp dañuy c'est que dama nekk si yoon rek bu du woon loolu xam naa ni. xaw a gën doy waar. monsieur Diouf def nañu ko rek. kon trésorier. jazakumullahu xayran. barakallahu fiik. jazakumullahu yàlla barkeel ko. yal na yàlla fay yal na yàlla fay. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Imam ñu ngi lay nuyu di la ziar di bég si toog bi wala si taxawaay bi wala si fekke bi ñu defee donte suñu tànk dafa nekkoon fu ñu yabaloon ñu dem fa bi ñu ñëwee gis le maire Ablaye Ndior mu wax ñu mbir mi xew na fi ñu ni mënta ñàkk mukk ñun tam ñu jaar fi magnifier lii nga xam ni yéen a ngi koy def te kenn ku nekk si su ñun waroon ko def kon bu ngeen ko defee ñun ngeen ko defal ñu leen si sant di leen ci gërëm di ñaan yàlla subhanahu wa taala lii ngeen mën tey ji yenn ngeen mën lu ko ëpp déewoon incha allah yan na ko yàlla def mën na ko te dara amul lu ko aar di bég vraiment docteur Camara ak ñi nga àndal di leen sant. C'est un milieu que je connais un peu, hein, le milieu médical, bien que je ne sois pas médecin. J'étais le président du comité de district de Fatick avant de migrer un peu vers la présidence. Et à ce titre, j'ai beaucoup vu, j'ai beaucoup fait dans la mesure de mes choses, de ce qu'on m'avait confié. Alors, je comprends un tout petit peu
ce que vous êtes en train de faire. Encore que je le disais tout de suite à l'imam Sall, je faisais partie de ceux-là qui ont été les précurseurs de l'Union culturelle musulmane. Mais là, c'était vraiment au temps des Barambake, au temps des Ayan Cham, des Bachir Li. Donc, je connais un tout petit peu le mouvement Al-Falah. J'ai été très souvent prier à Koloban. Donc, à ce niveau, je connais un peu et je leur rends grâce parce que c'est une des rares associations islamiques qui travaillent dans le social dans ce genre-là. Très rare. Et pour cela, ma foi, nous adressons nos prières à celui-là qui est partout, qui voit et qui rétribue les actions. Que ma foi, qu'il vous rétribue à la mesure de ce que vous êtes en train de faire. J'ai tout de suite écouté le conférencier que je loue en passant. Ibrahim, voilà. Ibrahim Sakhoba. Je vous ai écouté tout de suite là. Université islamique Mouride Médine. Ok. Quand vous disiez tout de suite, Bismillahir Rahmanir Rahim, Inna aradna lamanata ala as-samawati wal ardi wal jibal فأبينا أن يحملنها وأشفقنا منها وعمل على الإنسان لكن إنه كان ظلوما جهولا mu nekk lu doy waar mais en tout cas bu fekkee ne loolu ñu ngi koy wax yéen bokku leen si parce que yéen wax dëgg yàlla bu ñuy wax ay seen mbir kenn du wax zaluman jahula wante dañuy wax kay leneen lu dul loolu en tout cas loolu ngeen nekk yal na leen yàlla fay parce que c'est pas tout que de faire, de prodiguer des soins, mais il faut aussi que les gens comprennent un peu le sens même de ce que vous êtes en train de faire. Et c'est extrêmement important. Quand vous jumelez les soins à la chose là, à la prêche, je pense que les gens y trouveront leur compte. Je crois que nous bari ñëw nañ fi pour faju mais ñu bari aussi ñëw nañ fi pour dégg pour xam seen diine bu baax parce que xëy na dañuy traverser jamono boo xam ni dafa nekk jamono bu xaw a doy waar lool les forces extérieures ñi ngi ñëw di agresser doomu aadama yi nous en savons quelque chose. Nous avons mis sur pied une force de choses de contribution par rapport au combat par rapport à ces gens-là. Beaucoup de gens n'ont pas compris pourquoi on le fait, mais on le fait pour protéger notre société. Parce que nous avons compris un peu que ces gens-là, ils viennent non pas pour propager l'islam, mais pour autre chose que nous comprenons. Parce que quand même, nous avons des informations que beaucoup de gens n'ont pas. Et quand moi, je me retrouve dans le Coran, quand je lis le Suratul Ma'ida, da ngay wax xam nga nit ñi dañuy wax rek di wax ni pour un tout petit peu dire que lii moo mujj wàcc wala lii moo jëkk wàcc lii moo mujj wàcc ci alxuraan je ne pense pas que loolu ñu war que c'est pas ma compréhension à moi. Moi je suis un conseiller islamique mine de rien, mais c'est pas ma compréhension parce que dire que tey jii al yawma akmaltu lakum diinakum wa alamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaamu diinan yaakaaruma ni boo jàngee si kaw al yawma yahissa alladina kafaru min diinikum fala taxshawhum waxshawni c'est-à-dire que bu fekkee ni yow da nga koy loolu da ngay dégg ni tey jii dafa mel ni al yawma yahissa alladina kafaru dafa mel ni yéeféer yi xaddi nañu si di leen lakkal seen diine mais yàlla bu demee ba ni fala taxshawhum bu leen ragal mais ragal leen ma man yàlla c'est parce que en vérité moom yàlla xam na ni ñooñu pareeguñu et que ñu ngi sàkki pexe pour ñëw dugg si biir def seen li ñuy def moo tax mu ni leen nag loolu nag pour ngeen protéger wu si loolu wàcceel naa leen tey al yawma akmaltu lakum diinakum wàcceel naa leen tey diina ju mot boo xam ni pour protéger wu lépp a ngi si biir loolu man c'est ça ma compréhension loolu mooy sama compréhension et je pense que les gens devraient quand même étudier ce problème là pour que ñu xam ni ña doon yàq ba tey ñi ngi yàq tey la ñu gën a ñaw arme tey la ñu gën a bare xel tey la ñu gën a def lu nekk vraiment maa ngi jéggalu ci digression boobu xëy na bokk ci woon mais je pense que bu fekkee ni ñëw nga fekk sa ay moroom mbokk jullit ñuy toog toogaay bu mel nii
vraiment ñun en tout cas kontaan nañu et je vais vous dire maa ngi nii tey bu ma fi paree damay dem président dana xam ni fii Diouroup si dëkku Ablaye Ndior vraiment waa Al Falah ñi ngi fi ñëw di def loo xam ni moom waroon na ko def ñun waroon nañ ko def mais yéen ak ñu koy defal yal na yàlla defal tawfiq oustaz Dieng moom sama xarit la c'est-à-dire dañuy def ay muhadara fale si kër Ndos mais moom day def muhadara bu séeréer man ma nekk séeréer bu gàll yi parce que Diouf laa sant mais je vous assure que yow gàll woo dañ laa goreel bien séeréer alors xam nga Macky dafa ñëw keroog fii si dëj bi tantam bi gaañoo mu ni ma Baye Diouf Alaji Samba Cimbo dafay wax tukuloo damaa bëgg nga tekki ka man ne ko nag yow il faut arrêter toi aussi président man nan laay déggee tukulóor te dégguma séeréer bi ma war a dégg sax alors tout simplement pour dire que en tout cas docteur Camara avec tes collègues ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax et on le fait au nom de la population de la région de Fatick parce que le président est très jaloux de sa région là Macky moom dafa defe ni Fatick rek moo nekk si àddina dafa bëgg Fatick ba gëmewu ko donc lépp lu xew si Fatick vraiment da koy luye yal na leen yàlla defal tawfeex ñi ngeen di faj yal na si yàlla toxal wér ñii di def lii ñii dégg ñii wax ak ñii dégg yal na ñu déggoo ba nga xam ne li ngeen di wax ñoom daan ko mën dégg mën ko appliquer. Imam ñu ngi lay ziar di la ñaanal yàlla di ñaan yàlla mu def la séeréer. ma nekk nit waaw salaamaaleykum wa rahmatulah. jazakumullah فتنفق مما تشتهي وتفضل تحس له في الصدر أنسا وراحة. السلام عليكم ورحمة الله. man maay docteur El Hadj Alpha Gaye di chirurgien dentiste à l'hôpital principal de Dakar. ñu ngi sant yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di remercier ñëpp ñi nga xam ne teew nañ ci caravane bi bàyyi seen njaboot bàyyi seen activité ñëw pour jàppale ay seen mbokk sénégalais yi nekk ci biir dëkk yi di am jafe-jafe pour faju ñaari fan yi mooy démb ak tey dans l'ensemble ñu ngi gën a dolli di sant yàlla programme bi réussir na dafa am yi nga xam ne dañ ko ci boole yoo xam ne vraiment su dajaloo si nit mooy su ci yàlla àndee nit ki day nekk koo xam ne day complet ay docteurs yi nga xam ne dañuy faj wàllu yaram ñëw xool la suñ la xoolee ba pare suñu xalaatee feebar bi nga am mun nañ ko faj ñu may la garab nga faju boole ci jox la ticket nga dem jël ay yëre wala dàll après ay ustaas yi nga xam ne dañuy xarañ toog di leen waar ci tawxiid surtout tawxiid nga xam ne dafa nekk manqué ci ay dëkk yi léegi dëkk yu bëri dafa manqué tawxiid ustaas yi toog ay fan di waxtaan ak mbooloom bi di waxtaan ak ñoom léeg-léeg ñu leen di reeloo di leen jàngal seen diine ba incha allah suñu demee ñu gën a mën a pratiquer seen diine am ngërmande yàlla donc am wér gu yaram am ngërmande yàlla donc dañuy defe ne loolu moom vraiment on est vraiment satisfait programme bi programme bu baax la li ñuy ñaan mooy muy gën a bëri di dem ci dëkk yu gën a suufee surtout ñun ñi nga xam ne suñu mbokk yi ñooy côté Fouta yi nga xam ne c'est des zones très enclavées. DES de chirurgie buccale, médecin militaire. Donc en ce qui concerne la caravane, ça s'est bien passé, on n'a pas eu de complications. Tout s'est bien passé, on a pris une cinquantaine de patients. Donc on souhaiterait que la caravane chaque année se continue. Ça aide les démunis, ceux qui ne peuvent pas se rendre dans un cabinet. Vous savez, les soins dentaires coûtent extrêmement cher. Donc c'est une occasion pour les couches aussi de venir se soigner. Merci. Ok. Vous pouvez commencer. Voilà, je m'appelle Sheima Al-Hamar. Vraiment, je suis très satisfaite aujourd'hui d'être parmi vous ici. C'est à cause de mon colonel Gaye. Et c'était vraiment très émouvant pour nous. C'est parce que pour moi, c'est la première fois que je fais une campagne médicale comme ça de 2 jours. J'ai jamais dormi ailleurs, mais c'était vraiment très émouvant pour nous et qu'Allah nous
félicite Inch'Allah toutes les gens qui sont là avec mon collègue ici et toutes les gens qui travaillent à cette compagnie médicale. Et qu'Allah, Inch'Allah, nous fasse tout, Inch'Allah. Et la prochaine compagnie médicale, Inch'Allah, je serai avec vous, Inch'Allah. Quand c'est la première fois, demain xam naa affaire yi dinañ ko yokk éléments yi affaire yi gën a rafet ku nekk man si gis sa bopp maanaam daal incha allah yàlla baax na. waa Alfala moom leneen la ñuy waxati lii yàgg na ko def kontaan nañ daal ñoom li yombul daal maanaam yombul lu rafet la ñaan nañ yàlla mi continuer di Alfala ñu continuer jóge fii dem beneen dëkk ñu naan ay Fatick jóge Fatick ñu naan Alfala ñëw na Ndar jóge Ndar ñu naan Alfala dem na beneen dëkk. Pape Madaka Diop laa waaw Dakar laa jógee bi am nga taxam sax waaw dañoo ñëwoon ci campagne médicale bi mais wax dëgg yàlla rafetlu nañ li ñu fi def parce que itam seetlu nañ ni bëri na doomu jàngoro yoo xamante ne nemeeku nañ ko ci nit ñi waaw yàlla dogal na nag am na yenn yoo xamante ne mën nañ koo prendre en charge comme par exemple ay même mettitu yaramu nit ñi mel noonu ak mag ñi mel jox nañ leen ay garab yoo xamante ne maanaam bu ñu ko jëlee yàlla mën na koo wàññi bu ko saafara wul dina wàññee ko itam demeeku nañ tamit bëri na ñoo xamante ni seen i dinañ jàmbat lu mel ni ay sànn yàlla dogal indi nañ garab yu doy ci pour garabu sànn yu doy jox leen ko ñoom itam mais tamit nemeeku nañ tamit ci ay jàngoro yoo xamante ni ay am tux da koy indi par exemple comme démb ne seet nañ benn baa boo xamante ne daan tux diiru fanweeri at tux na lu diiru fanweeri at dana moom daan tux nee na bés bu ne daan na jël ñaar fukki cigarette ci bis en moyenne kooku ne meeku nañ ci moom ni poumon ya xaw naa sonn bien vrai que bàyyi na tux il y a 4 ans waaye terewul poumon ya tux mooy am na lu mu fa yàq déjà loolu lañ cay dégg mooy tux baaxul ko mën a moytandiku na nga ko moytandiku soo ko mën a bàyyi waaw parce que tamit fii boo seetloo même fi nekk nii sax boo seetloo bëriwul ay mbiri kër docteur bëriwul fii parce que seetlu nañ ni maanaam même boo xoolee dëkk bi bu baax doo fi gis ay hôpitaux wala yu mel noonu léegi boo déplacé woon nag ñëw ci ñoom jox leen ay garab wala boo nga xool leen seen yaram tuuti day doon loo xamante ni day leen jëriñ bu baax a baax loolu nag lañ ciy dégg mooy boo liggéey incha allah bi bële gën a yaatal dina gën a yokk maanaam personnel bi ñu fiy génne ak itam garab bi ñuy indi yokk spécialité bien vrai que ànd nañ ophtalmologue ay urologue am na ay cancérologue comme sama waa ji si côté wet gi ñu mel waaw mais boo liggéey incha allah bu gënee mën a yokk rek bu soobee yàlla dina gën a gën surtout itam yiw la itam. docteur Cissé la maa ngi door a am occasion bokk ci campagne médicale boo xam ne association bi moom moo ko organisé bon rafetlu naa trop liggéey bi parce que teg nañu ci condition yoo xam ne condition yu baax la honnêtement côté prise en charge bi ñun amuñu benn lu ñuy plaindre vraiment toppatoo nañu kii bi prise en charge bi et tout ça va côté constatation bi aussi c'est vrai que xaw na metti malade yi bëri nañ mais nag bon loolu lañ ci jublu woon fexe ba mën a seet ñu bëree bëri parce que léegi ñi mën a dem di faju ci hôpital bi bëriwul et puis am ñu bëri ñoo xam ne amuñu moyen occasion la ñu profité aussi ñun def suñu participation en tout cas ñun lu mu metti aussi bon dañ koy def avec avec un grand cœur avec le cœur avec un gaieté de cœur parce que rek looy xam ne da nga koy def te am ci mbégte mun naa ne dina xaw a woyof ci yow. man maa ngi tudd Mamadou Sow docteur chirurgien cancérologue di ci hôpital Aristide Le Dantec. maa ngi soog ñëw ci yàgg naa def ay couverture médicale ci région yi et tout mais c'est la première bii mooy sama yoon mu njëkk ma ànd ak Alfala di def consultation médicale léegi initiative bu baax la léegi en plus ñun en tant que c'est pas nekkul pour def discrimination mais ñun en tant que jullit c'est vrai que c'est la première fois may dem ci association boo xam ne ay jullit ñoo ko organisé kese di def couverture médicale yi man moom loolu c'est la première fois donc association ay jullit organisé di def ay acte de bienfaisance di faj ay nit gratuitement duñ fay dara mais en même temps li ma gën a impressionné mooy yemuñu ci cadre médical bi kese man gis remarqué naa en même temps social bi gars yi ñu ngi ciy dox
donc ñu ngi joxe ay yére ñi ko amul buñ leen xoolee bare dañ leen jox yére donc loolu c'est rare nga gis campagne yoo xam ne dañuy faj maladie jox leen ay garab ba pare jox leen ay yére ñuy sol. li ma ci xam daal ngeen ñëwaat rek parce que li ngeen def moom baax na waaw am na ñoo xam ne dañu feebar te amuñu xaalis te bu ko fajutoo amuñu xaalis waaw dégg nga nit ñi yëpp dañu feebar presque waaw lu ngeen def fii xeeb nañ ko lu gën a bari moom la ñu soxla man Antoine Diouf laa tudd. yéen kay li ngeen def yàlla rek a leen di fay wax dëgg yàlla. jongal bi baax na faj bi baax na li ngeen def nii ci yére yi baax na waaw yokk garab yi ci la. comme ni nga ko waxee par rapport ak évaluation journée bi contentement lañ ci njëkk am kontaan nañ bu baax a baax a baax parce que liñ fi gis tey c'était pas évident parce que ki jël alalam ñëw woo la nga ñëw mu faj la jox la ay garab defal li nga soxla woon yëpp loolu contentement ak lañ ci mën a am lii buñ ko sañoon mu am di amaat parce que itam population bi amuñu doole kon genre yi lañ soxla moo tax ñëpp kontaan nañ biñ ko déggee ñuy joxe information bi vraiment fooguñ woon ne dina mën a demee nii mais liñ fi gis ni tey jaaxal nañu bu baax a baax parce que dafa jéggi dayo ci lu baax parce que garab yi fi ñëw am na ay médecins yi fi jaar tey ay infirmiers jaar gis garab yi xam ne ay garab yu cher lañ kon alal bi fu mu jógee xam nañ ne lu bari lañ fa def léegi nag buñ ko defee ngir population bi ngir ñun sant leen ñaanale yàlla lañ mën a def journée bi ak contentement kese lañ ci mën a am vraiment instant bi ma taxaw nii pour ma jëlee ay mots mu wax naka sama xol mel si day di xaw a jafe. Consultation générale 267 personnes lañ consulté et ophtalmo wàllu bët 109 personnes la ñi dem maternité ci sage-femme yi 49 lañ dentiste mbirum bëñ 52 lañ diabète 16 lañ ci am xale yi ñu jongal aussi 22 lañ boo jëlee total bi mooy 515 patients donc 515 personnes ci commune. boo xëyee faj leen ñoom ñëpp jox leen seen garab loolu yéen rek moo ko mën a fi moo ma leen mën a wax daal mooy ñu ngi ci yoon bi lii la parce que dégg naa ce matin bu ñuy wax nee na ñoom buñ sañoon ku rafle ñu jox la yére nga sol ku xiif ñu jox la nga lekk ku feebar aussi ñu faj la te loolu man gisuma œuvre sociale ci àdduna bu ko gën a am doole gisuma ko kon bu fekkee ne ñoom ñu ngi taxaw ci foofu dëgg war nañ kontaan ci ñoom bu baax a baax te ñu xam ne nag lii yëpp diine bi rek la islam jàmm lañ wax te ñoom li ñu def ni jàmm kese la donc yàlla leen yàlla taxaw yàlla yokku kattan bi yokku mën-mën bi vraiment ñu delloo ci jàmm ci seen njaboot yi vraiment kontaan nañ bu baax a baax jërëjëf wasalaamaaleykum. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin ñu ngi sant yàlla tabaraka wa taala ci xéwalam ak ngëneelam ak tawfiqam ak kàttanam bi mu ñu dimbalee ba mboolem li ñu nasoon ci liggéey bi di qaafila ad-daawiyati tibbiya di karawaan bu xam ne dafa boole woote jëmale ci yàlla ak boole saytu mbiru wér-gi-yaram yàlla subhaanahu wa taala dimbale ñu nañ nasee woon waxtu wañu noonu ca la ñuy jógee Dakar yàlla war sagal nañu ñu jógee ko bi ñu waxee ne dañuy ñëw caajaay dem Tataguine Mbambara yàlla dimbale nañu dem nañu Tataguine Mbambara le 23 décembre 2017 lañ fa waroon a def yàlla dimbale nañu def nañ ko ba mu sotti détails yi docteur bi laa koy bàyyee ñu nasoon ne le 24
décembre dañuy ñëw Diouroup fii ci région de Fatick yàlla subhanahu wa taala dimbale nañu ni ñu ko nasee woon mattalee nañ ko noonu docteur yi def nañ seen liggéey ustaas yi ñoom itam def seen liggéey ba yàlla subhanahu wa taala warsagal ñu yegg si fii ci jeexantal bi ñaari wàll laa koy jëmale genn gi yàllaa ko moom sant ko gërëm ko bari na ku mébat mbir te fekk mënul sotti kon lu ñu mébat mu sotti tawfiqu yàlla la yombalug yàlla la ñu ko ci gërëm di ko sant te di ko ñaan mu dolli ñu ñaareelu wàll gi sama àndandoor yi laay gërëm muy docteur Camara ak équipe am nga xam ne lépp lu ñu nasoon ci wàllu wér-gu-yaram taxawee nañ ko ba mat sëkk amuñu seen pay waaye yàlla lottut ci fay leen boole naa leen ak yàlla na leen yàlla fay lu ëpp seen njort ba seen xol sedd ñu kontaan naka noonu ustaas yi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ñoom itam ñu war a laay biir nit ñi ci wàllu xam-xam ñoom it taxaw nañu ci seen waru gar te kama jiitaloon seen kanam di Mouhamadul Amin Senghor ñoom it def nañu la ñu doon xaar ci ñoom gën jaa rafet defin yàlla laa leen di bàyyee yàlla na leen yàlla fay lu ëpp seen njort te yokk seen kàttan naka noonu équipe bu sociale bi nga xam ne wala organisation bi nga xam ne moo doon saytu wàllu yëre yi ak ya ci aju ñoom it def nañ seen liggéey na mu gën a rafetee équipe bi nga xam ne moo doon superviser liggéey bi ñoom ñëpp amul kenn ci ku xam ne la nga doon def am na benn faay bu xam ne kenn mën na caa joxañ baaraam ci lenn du suñ man-man du suñu ndam du suñu ngóora ngëneelug yàlla la yàlla bu ko yàlla neenal yàlla na yàlla def lépp nekk ci suñu balance yiw yawmal qiyaama mu bëggalee ñu ko ci aljana firdawsi waaye nag duñu fàtte suñ njaati yi nga xam ne ñooñu dalal ca caajaay ak Tattaguine Bambara ak fii ci Jifeer nga fii Diouroup fii ci Diouroup nga xam ne njaati gi lañ yu mat njaati gi yu yaatu dënn yu mën a dimbali ñoom ñëpp yal na leen yàlla fay yiw kon bu ngeen seetloo karawaan bi yàlla moo ko séddaleel boppam bis bu njëkk bi nekk ci région de Thiès bisu ñaareel bi nekk ci région de Fatick dafa mel na kon commission sociale bu mouvement Al Falah ci programme am bii muy dox wàcce woon na ak ñaari régions yi pour le moment xanaa kay muy yóotu yeneen régions yi nga xam ne seen kanam la kon danaa jeexalee ne kaddu gi di sama kaddu mouvement Al Falah pour la culture islamique la dafa fekk ne ni mu bindoo dafa nekk ay commission yu bëree bëri commission bu nekk ak la muy saytu ñee ca wàllu njàngale ñee ci wàllu leneen ñun suñu commission di saytu wàllu njëriñi doomu aadama yi ci mboolem wàll suñ commission loolu lay saytu ñu ñëw tey ngir loolu commission bi moo ñëw waaye mouvement Al Falah yépp la teewal ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala boole ñu barkeel boole ñu kàttanal boole ñu dëppale ak ngërëmam barkeel sunuy njaboot yal na yàlla seral sunu xol ci sunu dund ak sunu warsak ak sunu njaboot ëllëg baa ñuy dajeeg moom yàlla nañu kontaan loo salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu may jox kàddu gi docteur Camara incha allah moom mi nga xam ne moo saytu woon wàllu wér-gi-yaram gi. jërëjëf Imam Sall. حياتك جنات وكفك جدول. li ñu jot a consulter ak circoncision médecine générale ophtalmo borom bët yi dentiste yeeg médecine générale yeeg maternité sage-femme yi ñuy liggéey yëpp ak li nga xam ne binduñu ko luñ fi bind mooy toll ci 329 consultations patients yi ñu gisoon démb. yàlla mu ngi ñuy jàppale bi ñu ñëwee fii Diouroup li ñu jot a gis mu ngi toll ci 515. parce que démb premier jour la woon retard yi bëri woon na organisation def nañ lu tout li ñu daaloon démb bañ ñu daal tey moo tax ñu am ci résultat yooyu ci 515 yi ñu ngi am ci médecine générale 283 consultations dentiste yi jot nañ seet 52 personnes ñii ñu dina leen seen bët ñii ñu faj leen bëñ voilà mu ngoog
ophtalmo bi ki yore wàllu bët yi moom jot naa gis 109 personnes waa sage-femme yi 49 personnes ci circoncision 22 enfants ont été circoncis donc ci gàttal lii mooy xayma li nga xam ne moom la équipe médicale bi jotoon na liggéey asalaamaaleykum wa rahmatullah. jazakumullahu xayran kon xanaa dañuy jox kenn ci suñ njaati gi kàddu rek su ko defee mën a daal di tàggatoo ah. alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. ñun de ci turu maggi Diouroup yeeg imaamu Diouroup yëpp comme fii la ñu mujjee fii rek la ñuy wax mais na ngeen yëg ne mouvement Al Falah Cheikh Ndior imaam ak mbooloo du at ci nekk fii ak ay waajuram nee nañ imaam yàlla rek lañ leen bàyyee yal na yàlla guddal seen fan te jëriñ ko yal na yàlla def li ñuy wax wa yan fa fi amaarikum bu baax a baax a baax sikk man de sikk amul na seen dund jëriñ la mais dañuy ñaan mu yokku suñu mouvement boobu yal na ko yàlla samal dëgg-dëgg man sama xol sedd na waxuma dem mais tey rek parce que yàlla dafa def xale yi di ay xale yu baax xale yu bëgg diine bu yàgg di liggéey fii soxla lool lu leen jàppale ndax xale dafa yomb bu yëkkatee dara mu ne kenn tig noxa caajo waaye tey ku ñëw fii xam ne buñ doon wax ne lii yëfu xale la seen yëngu waaye ku ñëw fii bu doon yëfu xale yi nekk na yëfu mag tey ndax yaakaar naa ne njëriñ bu toll nii mos na fee am waaye bii nag kon bokk na ci te day gën a jëm kanam ndax ñu ngi fiy yëngu buñ foree teen indi buñ foree école indi ñu ngi jàngale ba tey jii ñu indi fi lu toll nii juróomi téeméeri nit win téeméer ɓetik fo win xarɓaay fo win ɓetum ade tamee na cooxel te fo wengu ceena yaakaar naa lu xale buy indi loolu nekkatoo xale bu dee xale nga cee atit mag nga ci jëm mag nga ci xalaat te mbir mi indi wuñ ko fii di wër rek di wut maanaam daa amul fa mu dem bañ indi ko fii déedéet Dakar ba mu jóge lañ ko gën a soxla kon ñu ko am nañu xam ne yàlla moo ñu ko jagleel ñu ñaanal ñu ko indil te yàlla tax amul fooy romb te soxlawul lii Tataguine Bambara bi ñu yëndu doyaluñu caajaay rek lii xejoon na fa ak dëkk yi ñuy romb ba egg si caajaay buñ ne woon léegi suba Njongoloor la ñuy dem wala Diouroup wala Paraar wala feneen suba nit ñi ñëw fa mu fees del kon lii du doy kon nag buñ ñu ko jagalelee ñoom nee nañ imaam ñu ngi lay ñaanal yàgg seen njaboot ak mouvement Al Falah seen man-man yàlla aar leen min kulli su wa makruh yal na yàlla génn leen a yóbbu si kanam yéen mag ñi ko jiite yàlla guddal seen fan docteur jazakumullah xayr. فبذلك للمعروف يغفر زلة ويرفع أوزارا لحملك تثقل لديه محب الخير يسمو ويفضل أتعلم أن البر للمال حافظ فليس بمنقوص ولا يتبدل وربك مبسوط اليدين يزيده ويعظم أجر المحسنين ويجزل ولست تنال البر دون عزيمة فتنفق مما تشتهي وتفضل تحس له في الصدر أنسا وراحة كأنك إذ تعطي لخيرك تحمل يظلله الرحمن سابع سبعة ببرد ظلال العرش يوم يظلله الرحمن سابع
ببرد ظلال العرش يوم يظلل تصدق في سر فتل